أعوذ بالله من الشيطان الرجيم ولا حول ولا قوة إلا بالله العلي العظيم بسم الله الرحمن الرحيم اللهم صل على سيدنا محمد النبي الأمي وعلى آله وصحبه وسلم. mbokki jullit yi seen mbokk imam Abdou Mbaye fii ci Guédiawaye Dakar marché bu bees ba tey moo leen di nuyu di ñaan yàlla na yàlla dolli ñu jàmm ci barke yonent bi alayhi salaatu wasalaam. ñu fas yéene dellu si ci suñu émission bi nga xam ne ñu ngi ko tuddee Dalaa'ilul Xayraat ci suñu chaîne YouTube boobu fas yéene waxtaan ba tey ci wàllu jamono ni ñu ko aada woo def ñi ñaan nag yàlla jàppande lañu waxtaan wi defal ñu ci dégg ak topp. waxtaan wi aju ci ñaari mbir yoo xam ni daanaka ñoo bokk maana muy lekk lu ñorul. lekk lu ñorul nag damay wax ni Sénégal am na ñaari anam yoo xam ne problème buñ ci am la koy waral mooy lekk lu ñorul. Sénégal li ci gën a bari dañuy lekk lu ñorul ci wàllu métier yi ñu ci gën a bari it dañuy lekk lu ñorul ci wàllu ñam yi ñaar yooyu nag benn baaxu ci. lekk lu ñorul ci wàllu métier yi danay waral ñàkk barke ci liggéey, danay waral ñàkk juboo ci aw askan ngir liggéey yu yàqu yu bare. su ko defee nag métier moo xam ni dafa ñorul boroom ni dafa cay liggéey ba noppi di ca am dara la mu cay am bi ci jëkk mooy la mu cay am du barkeel ba noppi coow du jóg digganteem ak ñi muy liggéeyal. kooku nag dafa bari ci métier yi léegi si ñu toll nii ndax ñiy jàng métier ñu ci bare léegi wàccatuñu dañuy cëppeelu. mboolem ñiy jàng Sénégal métier ñi ci gën a bare wàccatuñu dañuy cëppeelu te cëppeelu wóorul. métier moo ci jël nag xale yi surtout xale yi ña koy jàng dañuy yàkkamti boo yàkkamtee nag faw nga lekk lu ñorul. lekk lu ñorul nag ku nekk xam ni du doon luy jur jàmm. da nga ci gis koo xam ni tailleur la jàng métier mu tailleur la jàng ko tuuti daal ni mën naa métier mi yàkkamti ba tax mu beru tey ka koy jàngal beru ko ñaanalu ko ka koy jàngal it gëstu ko ba xam ni moom xam ne métier mu ber ko ak dafa xam ne yàkkamti ne rek mu daal koy génnee su boobaa kooku dafa cëppeelu wala moom sax mu daal di féeteerlu génnal boppam dem jënd machine daal di ubbi atelier am te bu fekkoon ne bii fukki matière la ñu war a ñaw moom ñaar la ca mën ci des yëpp mënu ko te yooyu mu mënul nag buñ ko ñawloo du gàntu du wan ni mënuma ko ndax ka ko koy jox du ci xam dara danaan rek ki atelier tailleur la. su boobaa nag kooka métier moom su fekkoon dafa jàng ba wàcc mooy ka koy jàngal xam ni mën na ñaw mu jox ko këyit wuy wane ni mën na ñaw daal koy ñaanal ber ko kooku suy ñaw bu dee yàq it bu ñaawee fukki yére bu ca yàq benn la ca yàq su boobaa kooku njuumte lay doon. ki nga xam ne nag moo dafa cëppeelu nag bu ñëwee fukki yére bu ci amee buy baax benn lay doon yi ci juróom-ñeent yëpp day yàqu. su boobaa nag mboolem la mu ñëw mu yàqu coow la koy indil digganteem ak ñoom doon ñawal ba noppi indil ko ñàkk barke ci kaw xol boo xam ne du sedd ci ñu ko doon liggéeyloo. dama jël tailleur nag rek waaye dama bëgg ñu misaal ci métier yëpp. métier maçon mi noonu la mel da nga ci gis koo xam ne bi benn at sax la ànd ak maçon rek daal di beru. bâtiment bu mu tabax balaa am ñaari at daal nga dem ci koo xam ne dafa doon jàng oto benn at sax defu ko ci oto daal di wut lijjanti ba am permis kooku circulation bi ci jaaree accident bu am du ci mucc accident bu am rek xam ne moom ci la bokk. métier yëpp nag boo doon lim bu muy junniy métier mu ci nekk ñu koy jàng ñu ci bare dañoo cëppeelu waaye wàccuñu. su ko defee nag loolu mooy lekk lu ñorul. ñàkk lekk lu ñor googu nag moo tax Sénégal coow du fi jóg ci wàllu liggéey yet du am barke ndax ñi ñuy liggéeyal seen xol du sedd. kon ma ni maanaam ñaar yii muy lekk lu ñorul ci wàllu métier ak lekk lu ñorul ci ñam yi
problème bu rëy la ñu indil. day dem ci wàllu faj nit koo xam ne bii tuuti la jàng ci wàllu docteur daal di dem ubbi kawinu boppam di rey nit ñi rek ndax moom yi muy def xamu ci dara day làmbatu rek. su ko defee nag yooyu nag moo fees dëkk bi ci wàllu daara yet noonu la mel da nga gis koo xam ne bii ci biir daara ji tuuti la jàng ci alxuraan daal di wane ni moom mën na alxuraan te bu gën a àndoon di wàccee kaamil nga yow nga di ko déglu te mel alxuraan sax da ngay rus bu dee sax kaamil yi nga xam ne bii dañ koo dagg nga xam ne bii nekkul par xaaj kaamil bi moom balay jukki boo ko jox bu koy jàng jukki yi balaa xaaj lépp lay jaxase boo dégloo baat yi muy jàng dara baaxu ci anam yëpp nag yi muy liggéey mu jëm ci wàllu xam-xam noonu lay mel kooku loolu yëpp nag la koy waral mooy cëppeelu dañu dul wàcc métier yëpp nag boo ko ci nattee li nga fay fekk lu mel nii nag moo tax ma ne Sénégal suñu problème du yomb a régler nga ñëw nag ci lekk yi boo ñëwee ci lekk yi mboolee mi ñuy lekk léegi amu ci lenn loo xam ne lu ñor la li ñuy lekk lépp bii dañ koy engrais bee dañ koy gaase benn baaxu ci da ngay gis plat boo xam ne bi dafa nekk salade soo xam ne dañu koo jëmbat mu waroon a am lu ma mat 2 mois 3 mois doog a ñor nga jëmbat ko mu am 15 jours rek sëq lépp ñuul kuk fekk dañu koo fumier boo xam ne fumier bu garaaw sax ay ndox yu salte ak ay fumier bu salte am doole mu daal di màgg ci saasi ñu fab ko di ko jaay ci marché bi nit ñi di ko lekk li ñuy lekk lépp fumier la su ko defee nag la muy jur mooy feebar boo xam ne kenn du ko mën a faj indiwaat feebarub ña koy lekk na maanaam gàncax ga mel la ñuy mel damay jël saar rek nag waaye mboolem bu xeeti fruit yi ñuy lekk yëpp dugg na ci biir su ko defee nag ki nga xam ne bii ma ngay lekk gàncax googa moom itam ne fruit bu mel lay mel tey jékki-jékki rek ñaari fan mu nekk am ponkal te fekk xale bu ndaw la amagul fukki at ak juróom nekk am ponkal dana nax ñu bari ñu ko xamul ndax ku ci wax ak moom da nga yaakaar ni mag ngay waxal fekk ngay waxal gone la ba noppi dof la su ko defee nag faaw mu trompé la lépp nag li ma wax rek ñàkk lekk lu ñor moo ko waral su ko defee nag fruit yooyu da ngay gis banaana boo xam ne bii dafay rafet mel ni banaana war a mel te fekk bañ koy dagg ci ndeyam dafa ñuul kukk dëgër këng dañ koo gaase def ci gaz daal koy muur ñaari fan rek mu mel nañu bëgg te fekk dara baaxu ci mango yi noonu la papaye noonu la mbooleem xeeti fruit yëpp bi ci ne dañ koy gaase te bañ koy watta ñu jegewul sax ñor su boobaa nag yooyu képp ku koy lekk amul kenn ku ko mën a faj ci feebar yi muy feebar te it feebar yi day dooleeku rek te yii nag mooy ñaari mbir yi nga xam ni gàllankoor nañu te gàllankoor googu nag du fi gaaw a jóg nga gis ganaar goo xam ni maanaam dafay juddu waroon a am 3 weer jëm 4 weer ñu soog koo mën a jëfandikoo ci wàllu lekk moom mu am fan yu néew ñu naan la mat na 2 kilo mat na 3 kilo mat na 4 kilo ganaar googu nga lekk ko ganaar goo xam ne bii bu doxee 2 tànk tëdd moom mun la dox sax mun la dox ndax tànk yi baaxul waaw bu ko defee yow nag ganaar googu yow bu dégg bëccëg ci ngay añ di ca reer 2 fan 3 nga daal di am problème mu tànk naan sama tànk yi fekk mun sa tànk du mën a baax ndax yow la nga doon lekk ay tànkam baaxul sa biir yaram dara du ci wér ndax da nga doon lekk funux la maanaam ganaar ga dafa funux te yooyu ñun ñëpp nag kenn mucc ci man mii di wax ak ñun ñëpp yéen ñiy déglu kenn mucc ci su ko defee ganaar googu ka koy lekk moom itam li ma la wax 2 fan lay am toll na moo war a toll moom ko doon lekk te fekk yaram dara baaxu ci 2 fan lay am daal di màggat yii nag mbir la yoo xam ne gaar na Sénégal te it du neex a dindi moo tax ma ni ñun am nañu problème boo xam ne li ñu ko teg mooy dañ dul lekk lu ñor Sénégal dañ dul lekk lu ñor mbaa boog ñi ci gën a bare su ko defee nag bu dee ci wàllu métier itam métier dañ dul wàcc dañuy cëppeelu gis nga Sidna Yusuf alayhi salaatu wasalaam nga xam ne moom kenn la ci yonent yi nga xam ne yàlla dafa koo xamaloon gént xamal ko wàllu économie muy yaxanal bi nga xamee ni bii ci xese boo xam ne du fi xej sax nettee ko du fi xej ba mu jeex waaye ñu tënk ci rek bi nga xamee ni bii maanaam buur boobu ñu doon wax maanaam Rayaan bun Walid géntoon na géntam gu rëy ga tey ñuy wër ba xam ku ko mën a firi ba ñu jëlee Sidna Yusufa ca kaso ba ci xese bu gudd ndax xam gu mu xam gént ak nam doon waxtaane ak ñañ ko tëjandool di leen nettali ay gént yoo xam ne dara du ci dañ ba ñu indil ko Yusufa Sidna Yusufa bi mu nettalee ba mu firilee buur ba gént ga
buur ba xam ni kii day li mu géntoon moom la ko nettali mu bir ko dara dañu ci buur ba dafa ne Yuusufa léegi kat def naa la nga bokk ci samay jege ñaale nga xam ne bi yow sama état da nga may jege waaye Yuusufa ci boppam moo ko tànnal boppam moo tànnal buur ba moom la mu bëgg buur ba fal ko dafa ko ni na nga ma def ma nekk ministère bi yor mbirum mbay ndax man xam naa mbay te itam danaa ko ñool danaa ko wattu danaa ko aar loolu moo wér te la mu waxoon xam na ko axaala canni ala xasaa inil ardi inni xafisun alimun loolu la Yuusufa wax ba demee ki surtout Yuusufa ay 54 55 Yuusufa dafa ni buur ba na nga ma def ma nekk ministère bi yor affaire u mbay te la taxoon mu wax ko booba réew ma am na lu leen engagé muy xiif bu metti boo xam ne bii bu ñu amul ku ko mën a organiser rek du baax juróom-ñaari at yoo xam ni dañuy bekkoor te juróom-ñaari at yooyu bekkoor am na juróom-ñaari at yu ko jiitu yoo xam ne yu naat la yoo xam ne su fekkee ni bi lañ jëfandi lañu am ci at yooyu am nañu ko mën a organiser duñu xiif te booba ki nga xam ne moo yoroon ministère bi affaire mbay muy at fiir kooka boobu moom mën la organiser loolu xamu ko ndax Yuusufa biñ ko daata def ministère bi yor mbirum mbay am na kenn ku yoroon loolu muy ku ñuy wax at fiir waaye Rayaan bi mu dégloo ni ko Yuusufa nettalee li xew rek ba noppi Yuusufa ni ko nag da nga may fal ma yor mbirum économie réew mi buur ba dafa daal di xam ni kii li mu ko wax mooy li mën a am waaye gis nga bañ koo defee Yuusufa wax leen nu ñu war a tërale xamal leen nag juróom-ñaari at yi nga xam ne bii li ngeen bay lépp dafa nangu ni ngeen koy jëfandikoo ngir juróom-ñaari at yi ci toppaat si bekkooree du ngeen am problème bañ ca jaaree amuñu problème bu ñu bàyyi woon nag jiital ku leen neex muy koo xam ne dafa cëppeelu jiital koo xam ne dafa cëppeelu waaye wàccul su boobaa moom tanewu leen xamul dara dañuy àndi rajaxi rek ñaari fan la ñuy am mboolem la ñu bayoon ci naataange ci at yi jiitu yëpp ñu daal ko yàq ci ñaari fan réew ma nekk ci toroxte booba àddinay tukki moo tax nit ki bu ñu koy jox ndomba tànk sax moom même ki ko jox ndomba tànk su ko joxee ndomba tànk goo xam ne ni moom mënu ko moom moo war a bañ waaye ñàkk nite bokk na ci kii bëgg la tax mu ne naa jox ñu ndomba tànk maa ngi lay jox ndomba tànk jox la ndomba tànk goo xam ne xam nga ni jàngoo loolu ba noppi yow sax ndof toll ne nga dem jël ko te boo ko bëggoon a gàntu sax say mbokk ñaan yaa ñàkk fayda yow kon fan nañu la ko rek jëlal yow xamoo lu dul mbay jàng nga ko te xam nga ci am nga ci xam-xam bu wér ñun la dañuy def dañu la bëgg a def militaire bi yoram mbirum napp nee leen mënuma loolu ki nga xam ne bii napp la xam na géej piir xam jën ñu bëgg koo fal maanaam def ko ministère mu yor mbirum càmm gi wala mbirum faj leen xamal na xam leen ni man jànguma loolu moom ka koy fal bu dofee bu bëgg koo fal loo xam ne jàng ko moom mi nga xam ne ni mënu ko moo war a gàntu waaye Sénégal loolu amu fi moom luñ la jox rek nga jël te yow boo bëggoon gàntu say mbokk ñoo jëkk a taxaw ni la da ngaa ñàkk fayda jël ko su ko defee nag loolu yëpp nag bokk na ci ñàkk nite su ko defee nag fi ñuy jeexale ci diggante boobu nga gis jëfandikoo sa xam-xam li muy jëriñ bi ci jëkk mooy maanaam gént googu nga xam ne bi buur ba géntoon na ko muy Rayaan bun Walid te buur ba doon jullit te gént ga leer nañ nga xam ne gént gu leer dëgg jullit moo ko war a gént moom mu gént goo xam ne bii nam ko gént noonu la amee bi ñu ko laajee borom xam-xam yi nga xam ne bii ñoom seen xam-xam ci loolu la màcc dañoo wax ni gént ga la tax mu leer mooy dudul géntam buur ba dafa géntal waa réew ma te lam doon gént mbir la moo xam ne bii engagé na réew ma te nit ko amul dara gi su fekkee ne moo ko gént ku mel na man mii su ko nettalee buur bi ñu ko waxee buur bi du ko wéel kon buur bi du ko wéel day lànk su ko neexee lànk ni duñ ko wéel te kon réew ma dañuy alko waaye su fekkee yàlla dafa def buur bi ci boppam yàlla géntaloo ko gént ga mu leer nañ ki ko firi it ba mu firee gént ga bu ko buur ba dégloo bir na ko ni kii li mu wax moo am buur ba dootul mën a dellu gannaaw faw mu wéel ko ngir yàlla xettali réew ma loolu moo tax ndax Yuusufa mi nga xam ne moom waxuma sa nekk jullit waaye ab yonent la yàlla géntaloo ko gént ga ndax Yuusufa booba jamono amul jóge daraja bu fekkoon ne boobu Yuusufa ci boppam sax moo gént noonu buur ba génte wala bëti ko waat keneen nettali ko buur ba wala Yuusufa nettali ko buur ba day daal di jaay daraja lànk du ko wéyal te kon réew ma dañuy alko waaye gis nga yàlla xakim la ci maanaam matu yàlla mu fab directement gént ga jox ko buur ba nga xam ne moom moo ko war a wéyal ba mu ko géntee mu leer nañ ba ñu ko firee it mu leer nañ bir ko ni kii li mu gént moo am moo tax ba ko Yuusufa ne jox ma ndomba tànk googu rek werantewul
moo tax yàlla xakim inna allaha ala kulli shay'in qadirun ku mat a bàyyi xel wu noonu moo tax toujours damay wax ne yàlla lu mu def nañ cee tey gis nga gént googu boo keneen géntoon rek du jàll waaye yàlla xam ni kii ko mën a jàllee moom bu ko géntee foo mu jàllee ko loolu loo tax yàlla def maanaam buur ba gént ko waaye gént googu doon géntu yéefar géntu julit la waaye li ko waral mooy waa réew ma ñoo moom gént ga te réew ma ci boppam ay julit ñoo fa nekk ak ay yéefar te yàlla ci boppam dafa ni wala xat karam naa bani aadama béralu ko kenn teral naa doomu aadama moo tax bu leen teddali jubee rek lay tax mu teddali ga maanaam yàlla dawiye ko dana ko won kenn ci ñoom koo xam ne bi dana ko mën a jàllee lu am solo la yàlla xam na ko su ko defee nag moo tax nit ki buy jàng métier bu mu yàkkamti heure bu yàkkamtee rek dana yàqal boppam ci ko lu muy liggéey du ci am barke dana dootu jub ak ay mbokkam ndax lu mu liggéey dana ci xuloo lekk yee itam ni ma ko leeral ñun ñëpp ñu ngi ci teg suñu bët lekk yii nag moom kenn mëntu ko fee jële te yii nag mooy suñu problème kon ñuy bàyyi xel ni nañ di jàng métier yi ba mu mokk ñu soog a beru su boobaa dañuy wàcc waaye buñ cëppee rek du sotti lekk yee itam bàyyi maanaam meññit ci ndeyam ba mu ñor bàyyi meññit ci ndeyam ba mu ñor kooku garab la ci nit ndax bañ nañu ko ba tuddee ko garab meññit yëpp garab lañ leen tuddee garab nag su fekkee balaa nekk garab day ñoree ci ndeyam waaye garab goo xam ne bii dañu ko jële ci ndeyam mu nekk lu tuuti ñu gaasi ko ba mu ñor kooku dootul nekk garab lor lay doon loolu nag muy indil problème yi yëpp su ko defee nag fi ñuy tëje mooy sidna Yusuf alayhi salaatu wasalaam noonu ko yàlla maye woon mu xam gént moo tax itam listixaar feeñ na ci listixaar nag mooy ñaan yàlla rek xam dara ci mbir moo xam ni mi ngi dëgmal yàlla xamal li ko ci mbaaxam kooku nag gis nga sóotu silsilati muy isaa sulsilatil ardu silsalaha am na ko ci mag ñi daan jëfandikoo rawatina ak boroom xam-xam yi jiitu yi maanaam mbir moo xam ne bii danga bëgg a xam ci dara ci wàllu listixaar nga tëddaale njàpp jubli ci jaamu yàlla dong nga jàng fatiha benn yoon jàng salaatu ala nabi benn yoon nga jël isaa sulsilatil ardu jàng ko fukki yoon ak benn ci anam gi ñuy wax 11 fois fukki yoon ak benn nga wax bismillahi rahmaani rahim isaa sulsilatil ardu silsalaha wa axrajatil ardu asqalaha wa xaal insaanu maalaha yawma isin tuhaddisu aqbaaraha bi anna rabbaka aw xaalaha foofu nga yem aw xaalaha bul jàll bul jeexal saar wi nga baamu lool ba mu nekk fukki yoon ak benn fa agsee ci bi anna rabbaka aw xaalaha rek nga taxaw tàmbale war saar wi wax bismillahi rahmaani rahim ba agsi ci bi anna rabbaka aw xaalaha bu mu nekk fukk ak benn nga defar salaatu ala bi def ko addu yonent bi nga ñaan yàlla mu wan la maanaam lii ngay sàkku baax na ci wala baaxul wala nan lay tëddee ñaare boo ko defee rek xëy na sax nga ñàkk mën a firi gént ga waaye da nga gént loo xam ne bii dana aju ci la nga doon wax ci kàttanu yàlla kon nag seen mbokk imaam Abdou Mbaye fii ci Guédiawaye marché bu bees ba tey moo doon waxtaan ak yéen ci seen bi ñu tuddee Dalaa'ilul Xayraat di ñaan yàlla defal ñu dégg ak topp asalaamaaleykum wa rahmatullahi taala wa barakaatuhu